wa qila waxeef ne yaa ardu e yow suuf ibla'i wannal maa ki sam ndox wa yaa samaaw yaa asamaan iqla'i dottil wa xiida ngi sa leef almaaw ndox ma wa qudiya teef alamru mbir ma wastawat yemoo gaal ga alal juudi ci juudi mu benn montagne la ci diyaaru bani bakrin mooy juudi wa qila waxeef ne bu'dan alku lil qawmi ñeel nit ñi yaa zaalimiina ñu di way tooñ wa naadaa woona nooxun rabbahu boromam qaala ma nga naa rabbi yàlla inam nii naka sama doom mi naa lii bokk na ci sama ñooñ de wa inna wa'daka sab dëal alxaqu muy dëgg wa anta yow ahkamul xaakimin yaa daq atte ñëpp ñi atte de qaala wax yàlla ne yaa noox xam naa li nga bëgg a wax dag maa bëgg a wax ne waxoon nga ne naa dugal ci gaal ga ku gëm ak sama ñoñ ndax ñu bañ a lab te sa doom lab na nga bëgg wax ne ci sa ñoñ la moo tax mu ne ko yaa noox innahu naka doom ji laysa min alika bokkut ci sa ñoñ wa innahu moom amalun jëf la xeyru saalihin ju yiwul fala tasali bul ma laajati nag maa loo xam ne laysa laka ñeelu la ilmun xam-xam bii ci moom yow xam woonu doom ji juddoo kon nag bàyyi inni man aizuka maa ngi lay wattandikuloo di la waar an takoona nga nekk minal jaahiliina ci way réer yi de qaala mun rabbi yàlla nekk bokk ci jaahiliyoon baaxut Cheikh Mahmoud Khalilul Xusari ba mu fi ñëwee dañu ànd ñu invité ñu fenn Xusari ñu dem rek xàppa gi muy takk ci biir bi buy jàng mu tekki ko jox ñu ganaar indi couscous marocain muy lekk rek bañ yaakaar ne jeex na ñu door a indi mashwi mu wokk ma xool ko mu ne a'uudu billahi an akuna min al jahilin ndax lii réer a ma ko teg ñoom dañoo dégg alquran ba lu ñuy waxtaan alquran la ñuy waxtaanee mu ne maa ngi ñaan yàlla mu musal la nga bokk minal jaahiliin qaala mu ne rabbi yàlla inni man a'uudu maa ngi muslu bi ko ci yow an asalaka man laaj la maa loo xam ne lay si li ñeeloo bii ci mun xam-xam wa illaa taxfir lii soo ma baalut wa tarxam nii nga yërëm ma akun man sax dinaa nekk kon minal xaasiriin ci way perte yi ndax laaj naa lu ma warta laaj de dugg naa ci lu ma xamut de yàlla ne banaa loolu xii la waxeef ko ne yaa noox ihbit wàccal bi salaamin ànd ak jàmm minna bàyyee ko ci nun yàlla wa barakaatin ak i barke alayka ci yow wa ala umamin ci xeet mi man ci ñi nga xam ne maa kaana dañoo yow wa umamun ak yeneen i xeet de borom bayaan ne na wax bu amee fasaxa war naa mucc ci tanaafur ak taqib fii nag moom doo mën a wax ne am na tanaafur waaye mën ngaa wax ne am na taqib ndax li fi yàlla indi ci mim kenn xamu nu mu toll ala umamin ñaara ngoog mim man ñetti mim a ngoog dégg nga mim man ñetti mim la nuun gi hit mim la ndax mu ngi song mim ala umamin mim man maaka min yi dafa bari borom bayaan bu fekkoon daal quran day wax ne loolu fasaaxut ndax ne na fasaaxatul kalaam daal fokk mu mucc wa min tanafurin wa min taqidin an laa yuraahu zahir al maqsudi wa umamun ak i xeet samun nu wattiuum dana nu xéewal leen su ma yema sum laa leen mi nàccu na adabun bugal alimu daa ji métti de tilka loolu sanu mattiuum danañ leen xéewal ci àddina waaye bu ñu dee su ma yema sum laa leen min naa bàyyee ko ci ñun adabun bugal alimun mu daa ji métti tilka lii min anbaa'il ghaybi bokk na ci solo yu faddu ya nooxiihaa ñun yàlla noo koy wax yu ilayka jëm ci yow ndax yow fekke woo ko de maa kunta nekkoo woon taalamuhaa di xam ko anta yow wala qawmuka sa nit ñi it xamuñ ko woon min qablu ci jak haada jàppal fasbir muñal inal aqibata naka mujj ga lil muttaqin ñu yàlla ñuy ragal yàlla de ñooñu dem nañ mu taxu jëm ci yonent yàlla Huud moom itam dawe woon na moom it arab la yonentam arab la ñu ngi ko yónni woon ci chimaalu xadra mawta ca garba yamaan mu nettali woon nañ ko moo tax mu ne wa ilaa aadin yónni nañ jëm ci aad axaawum seen mbokk Huud xaala mu ngi naan yaa qawmi yéen aw nit sama ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum de di ñeel leen min ilaahin yàlla gayruhu juma yàlla mii may wax de
in antum déet yéen illa muftaroona lu may ngeen di dudal yàlla yaa qawmi yéen aw nit sama laa asalukum man de laajuma leen alay ci topp gi ajaran benn yool in ajriya déet sama yool ila ala alladi lu may mu war yàlla mi nga xam ne fatarani bind na ma afala taqiluuna xanaa amu leen xel de wa yaa qawmi yéen aw nit sama istaghfiru bal leen rabbukum seen borom su ma tuuboo ngeen tuub ilay jëm ci moom yursil mu yónni sama asamaan aleykum ci yéen midraaran muy dotti akoon wa yazidkum mu da leen quwwatan kattan ila quwwatikum jëm ci seen kattan wala tatawallaw bu leen dëddu mujrimiin ngeen di way def bàkkaar xaalu ñu ne ko yaa Huud yow góor gi da ngaa bëri wax yow maa jiitanaa indi loo ñu sax bi bayyinatin ci lu wóor benn kawte indi woo ko wa maa nahnu den nun bi taariki alihatina ñu di way bàyyi sun yàlla ya an qawlika ngir sa wax ja an bi maanaa laam wa maa nahnu den ñun laka ñeel la bi mu'minin ñu di way gëm de in naqulu den nuy wax ila i'taraka lu may gaaral la baadu alihatina suñ leen di yàlla yi ñun suñ yàlla yi xëjuñ ci yow suñ wax ji balaa ñoo pare lenn ci yàlla yi rek ñoo lay teg bi sooyin ci lu bonde qaala wax noonu inni man ushhidullah maa ngi seedal yàlla inni ushhidullah maa ngi seedal yàlla yéen it washhadu seedaleen ni anni man bariw naa ji dañ la mimma ci xeram yi nga xam ne tushrikuun yéen a ngi koy bokkaale min dooni yi tuddul yàlla yéen nag fàkki dooni na ngeen ma fexeel jami'an mboole seen yéen ñëpp na ngeen bokk fexeel ma ba xam su ma laa tundiroon bu leen ma muñal nag laajuma kenn muñal ma ndax inni man tawakkaltu sukkandiku na àllaahi ci yàlla rabbi kuy borom sama wa rabbikum mooy seen borom maa min dabbatin amul jenn aji dox ci suuf illaa huwa lu mooy yàlla aaxidun aji jàppale bi naasiyatihaa ci cambargaam in rabbi naka sama borom ala siratin mu ngi ci yoon mustaqim wu daa ji jubdee boobu benn aaya la ci sabaatul munjiyaat inni tawakkaltu àlallaahi ba mustaqim fa in tawalaw bu fekkee ne dëddu nañ faqad ablaghtukum man jottali naa leen maa ursiltu la yéeneef na ma bii ci moom ilaykum jëm ci yéen wa yastaxlif dana wuutal rabbi sama borom qawman nit xayrakum ñu dul yéen wala tadurunahu du ngeen ko lor shay'an dara inna rabbi nak sama borom xafizun aji wattu la ala kulli shay'in ci lépp lëf wala maa jaaba dikki amruna suñu mbir najee naa musal nañ Huudan wala ci nag ñi nga xam ne amano gëm nañ maa wa ànd ak Huud bi rahmatin ci yërmande min naa bàyyeeku ci ñun wa najee naa musal nañ leen min azabin ci mbugal galizin moo xam ne aji tallamu de wa tilka foofu ñooñale aadun ñooy nitu aad jaxadoo weddi woon nañ bi ayat rabbihim kawte fi seen borom wa asaw mooyoon nañ rusulu ay yonentam mooy Huud wa tabau topp nañ amra kulli jabbaarin mbiram képp aji mbaru anidin ku daa ji dëng wootu bi tafaleef leen fi haadihi dunya addina bii ñu tafal leen ci laanatan am rëbb wa yawma alqiyamati ak bés penc alaa waaweey inna aadan naka qawmu aad kafaroo weddi nañ rabbum seen borom alaa waaweey bu'dan alku li aad ñeel na aad nga ne ko ñan la mu ne qawmi Huudin badal la qawmi Huudin niti Huud laa bëgg wax de ñooñu dem nañ mu yónni keneen ku naan Saalix mooy Samuuda loolu yi nettali woon nañ ko ñooy borom gëlëm nga way laa Samuuda yónni nañ ca xeet wu ñu naan Samuuda ay arab lañ ñooy ay arab la al badawi al baida ñu ngi dëkk diggante Madinatul Munawwara ak Tabuuk axaawum seen mbokk ma Saalax qaala mu ngi naan yaa qawmi yéen aw nit sama ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum te di ñeen leen min ilaahin yàlla gayruhu juma yàlla ji huwa yàlla anshaakum moo leen sos min al ardi ci suuf wa staamarakum yàlla mooy ki nga xam ne moo leen dundal fiyaa ci suuf ngeen di ko dundal fastaxfiru na ngeen ko balu su ma tuuboo tuub leen ilay jëm ci yàlla inna rabbi nak sama borom qaribun ku jege la mujibun yàlla ku ñu wuyu la xaaloo walaa ji nangu la mu ñaan xaaloo ñu ne ko yaa Saalax yow kat doom yow de amoon nañ ci yaakaar ci waaye yekket xat kunte nekkoon nga fi naa ci ñun marjawan kuñ yaakaar qabla haza njëkk ba nga wax yàlla la yónni de léegi nag yàlla yónni na la suñu yaakaar yekket waaye yem ca nag attan haana ndax da ñuy tere nag an naabudu nuy jaamu sax maa yaabudu la dina jaamu kaa baaw naa suñu baay way naa ñun dafiy shakkin way nekk lañ ci sikk mi ma tad'una la da nga woo ñu ilay jëm ci moom muribin ñu tarjik sikk qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama araytum ndax du ngeen ma solo in kuntu ndem nekk naa ala bayinatin lu wóor min rabbi ci sama borom wa atani mu jox mi nu ci moom rahmatan yërmande fa man yansuruni kan moo may dimbali min lay ci yàlla in asaytuhu ndem
mooy naa ko fa ma taziduna nii du ngeen ma dolli xeyra taxsirin lu may ak perte wa yaa qawmi yéen aw nit sama haadihi lii naaqatullahi gënam ak yàlla lakum ñeen leen ayatan muy kawtee fa daruha bàyyi leen ko taakul muy lekk fi ardillahi suuf si yàlla wala tamussuha bu leen ko laalale bi sooyin ci lu bon fa yaaxudakum sabab sa dana jàppaleen adabun mbugal qaribun mu daa ji jege de fa aqaruha ñu dem loj ko fa qaala mu wax moom yonente ba ne tamattau xéewu leen fi daarikum seen kër talaatata ayaamin may naa leen dëlee ñetti fan moom du ko romb mukk lu may ngeen alku de fa aqaruha ñu loj ko fa qaala mu wax tamattau fi daarikum talaatata ayaamin zalika loolu waadun dël la xeyru makdubin boo xam ne duñ ko fende falama jaa ba dikkee amruna suñu mbir caalag leen na jéynaa musal nañ saalax wala di nag ñi nga xam ne amonoo gëm nañ maa ànd ak moom bi rahmatin ci yërmande min naa bàyyi ko ci ñun wa min xisi yawma idin ak ci toroxtaane yi keroog bés ba inna rabbaka naka sa borom huwa moom alqawiyu yàlla mooy aji dëgër al aziz mooy aji not ci kattan waa xasa jàpp na la jëne ñi nga xam ne la moo tooñ nañ wax na yàlla bu jàppee rek mbugal la a sayxata xaacu ga faas boo ñu mujj as boo ñu xëy ñoom ñépp jaasimina di way boof fi diyaarim seen kër ya kaan lam yaxnaw ma ngi mel ni mosuñoo sax mosuñoo nekk fiyaa fafale allah waaw yeey ina samuda kafaroo weddini rabbum seen borom allah waaw yeey boo dana alko li samuda ñeel na samuda mooy nitu saalaxe de gannaaw ga mu ngi laalati tuuti ci ibrahima ak niñ ko bégalee ci doom waaye qissa ba ma ngay ñëw ca fam ko doon gànnalee ci suratu alxijri aman na ci beneen daat suba lay ñëw waaye du ci bii wala qad jaa dikka na rusulna suñu yonente ibrahim bil bushra ci mbég ma xaaloo mu ne salaaman jàmm asalaamu aleykum xaala mu ne salaamun yiwit salaamu aleykum fa ma labisa newut jàng yàggut an jaa mu dem indi bi ijlin ci wu yëkk xanisin wu ñu wàjj fala maa jaraa ba mu gisee ay diwum loxoy malaaka ya laa tasulu yeggut ilay jëm ci ñam wa nakiro mu fakkaleen waaw jësa mu nëbb minum ci ñoom xiifatan ay ragal xaaloo ñu ne ko ibrahim laa taxafu ragal innaa ñun ursilnaa yónneef nañu waaye du ci yow de ilaa qawmin ñoo ngi qawmi lootin ñoo ngi jëm ci nitu loot ya wamraatoo jabaram jën ak moom ibrahim qaayimatun aji taxaw la ci ganale gan ya fa daxikat mu daal di ree ñu ne dafa gis deret fa basharnaaha ñu bégal ko bi isxaqa ne dina am doom ju góor de wa min waraay isxaqa yaquba moom isxaqa moo jur yaquba de qaalat mu ne yaa waylata toskare ñeel na ma alidu moo ndax damay jur waa naate man ajusun toboronka la waada kii di ibrahim baali sama jëkkër la cheykhan mag la boo xam ne dafa màggat dee bay am ay téeméeri at inna hada naka lii mag mu am juróom-ñett fukki at sa jëkkër am téeméeri at nañ bégal nañ ko ne sa jabar dana am doom léegi nag tal na ko ma ngay dàgge sant naa ne yéen a ngi jëm ci lóot ku baax la ngeen di ko alagi yu jaaduli naa ma ngi dàgge santeeg ñun fi qawmi lootin ci nitu loot inna ibrahim la xalimun ku lewet la awaahun kuy dellu ci yàlla la munibun ku daa ji tarjik dellu ci yàlla de yaa ibrahim aarit dëddul an haza ci wax ji ci wax yi malaaka ya innahu luy mbir qad jaa dikk na am rabbika mbiram sa borom ñëw na wa innahum ñoom laatiim aji dikkal la mu leen mënoo wax a wax yow ibrahima bee mbugal mi dal di wàcce ñele dana dikkale na azabun mbugal gayra mardudin moo xam ne mënee su koo delloo gannaaw de booy ba nga noppalu ci bu ci ñaan dara lootu nag gaañe dikkal nañ ko wala ma jaat ba dikkalee rusulna suñu yonent ba lootan sii a naqaraleef ko biim ca ñoom wa daaqa xat na biim ca gan ña zaraan cib xolam wa qaala mu ne hada tey lay firi yow mun bés la asibun bu jafe wa jaawoo dikkal na ko xaw ma woon nitam ña yuhrauna ñu ngi gaaw te lay jëm ci moom wa min qablu balaa tey mooy lu jiitu tey nit ñooñu kaanoo nekkoon nañ yaamaluuna ñoo doon jëf sa yaati yu bon yi qaala mu ne yaa qawmi yéenaw ni sama haawulaay ñii banaat yi ñoo di samay doom hun na ñoom atharu ñoo gën a lab lakum ñeen leen fa taqullaa ragaleen yàlla wala tuxzuni bu leen toroxal ma fi dayfi ci sama gan yi alaysa minkum ndax nekku ci yéen rajulun waay
rashidun ju jub de xaaloo ñu ne la xalalim tax xam nga ne maa la naa ñeeluñu fi banaatika sa doom yi min xaqin benn soxla wa innaka yow la taalamu xam nga maa nuridu li ñu na ma de xaala mu ne law anna lii donte ñeeloon na ma bikum ci yéen quwwatan benn kattan bu ma xeexee aw aawi wala bu ma tapp woon ilaa ruknin ci géño shadidin gu dëgër fekkoon sama géño bàyyi ñu ngi fi sama doom yi bàyyi yaa ngi fi lii du ngeen ma ko def de xaaloo ñu ne ko yaa lootu innaa ñun malaaka yi rusulu rabbika yonente yàlla la ñu du ñu nit de lan yesilu mënuñoo agsi ilayka jëm ci yow fatri rañaanal bi yaalik ak sa ñoñ bi qitain ci daggit mi ne lay ci guddi gi wala yaltafit bu geesu min kum ci yéen ahadun kenn illa mraataka lu mooy sa jabar innahu naka moom musiba ji jot la ko maa saabahum lu jot gaaña wa inna mawidahum naka seen rendez-vous ba subhu mooy suba muy ëllëg rek alaysa subhu ndax deet suba muy ëllëg bi qaribin daa ji jege na kay fala maa jaa ba dikki amru naa suñu mbir jaal naa def nañ aliha la faroon kaw ca dëkk ba saafilaha mu féete suuf wa amtar naa ñu taw alim ci ñoom xijaaratan ay xeer min sijjiil yu bàyyi ko ci sijjiil man doodin loo xam ne lu ñu rànkalee la musawama nekk lu ñu mandargaal ind rabbika fa sa borom wala lu ñu xamal de wa maa hiya déet sa doom boobu min addalimina ci waa makk yii bi baidin muy aji sori de sa doom mañ alagee nii soriwut waa makk ñu dëng ñooñu nga xam ne ñooy dalimoona yi mu ñëwaat ci yonte yàlla Shuaybu mu ne wa ilaa madyana yónni naa ca madyan qabilatun arabiyatun badawiyatun kaanat taskunu alxijaaz mimma yali sham madyan daanaka ci Arabie Saoudite la bokk waaye côté Sham la gën a jege maanaam bëj gànnaar madinal munawwara ca frontière ba waaye réew mi yëpp ci Hijaz la bokk foofay Madian dañoo oomaloon lool seen taax yi amoon ay commerçant ay baana lañ yu mën a tappalee mën a liggéey xaalis ñu mën a naxaate lañ woon baana googu moo doon seen liggéey ñooñu ñooy Madian axaawum seen mbokk laa ci yooni Shuayb xaala mu nga naan yaa qawmi yéen aw nit sama wabudullah jaamu leen yàlla maalakum de di ñeel leen min ilaahin yàlla xayruhu juma yàlla ji nga xam ne tey xayruhu juma yàlla ji nga xam ne moom a yónni wala tanqusu bu leen wàññi almikyaala nattuwaay ba wal misaana ak mandaxe ma inni man araakum gis naa leen bi xayrin ngeen nekk ci yiw wa inni man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen adaba yowin bëggalam bés muhitin bu daa ji léem de wa yaa qawmi yéen aw nit sama aw foo matal leen almikyaala natta wal misaan ak mandaxe bil qist ci maando wala tabxasu bu leen wàññi naasa nit ña ashaawum seen yëf ya wala taasaw bu leen dox mufsidina ngeen di way yàq fi laa di ci suuf baqiyatullaahi lii mooy ndesiti li nga xam ne mooy ndesiti barke bi yàlla indi ci ñoom te loola xayrun moo gën lakum ñeen leen in kuntum ndem nekk ngeen muminina su ngeen tooñut su ngeen yàqalut kenn su ngeen deful riba la des ca boo jaayee jënd am ko loolu moo gën de in kuntum muminin wa ma ana déet man bi xafidin ma aji wattu aleykum ci yéen xaalu ñu ne ko yaa Shuaybu yow daal asalawaatuka ndax sa julli yi taamuruka moo la digal an natruka ñuy bàyyi ma yaabudu dana jaamu ko abaawu naa suñu bàyyi aw an nafaala wala ñu def fi amwaalinaa ci suñu alal ya ma nasha lu ñu neex innaka yow naka yow anta yow alxalimu yaa ji lewet arrachidu yaa ji jub maanaam yaa neex la ko wax innaka anta alxalimu rachid loolu mooy yaa neex nag xaala mu ne ko yaa qawmi yéen aw nit sama araytum ndax du ngeen ma solo in kuntu ndem nekk na ala bayinatin lu wóor min rabbi bàyyee ko sama borom wa razaqanii wërsëgal ma minu ci moom risqan wërsëg xasanan wu daa ji rafet wa maa uridu bëgguma anu xaalifa ko may wuteeg yéen ilaa maa jëm ci loo xam ne anaakum dama leen di teraanu ci moom in uridu den may na ma ilal islaaha lu may yéwénal mastataatu li ma man de wa ma tawfiqi déet sama dëppalee illa billahi lu mooy mu nekk ci yàlla ali ci yàlla tawakkaltu laa sukkandiku way lay jëm ci yàlla uni bu laay dellu de wa yaa qawmi yéen aw nit sama laa yajrimannakum ngalla bu bijjaleen shiqaaqi ak wuute sama wuuteeg man rek bu mu leen yóbbu ca ngeen di weddi ba
am lu leen di jot an yusibukum bay jot leen mislima asaba comme la jotoon na qawmu nuux nitu nuux aw qawmu huud nitu huud aw qawmu salax nitu salax te wa maa qawmu luut de nitu luut bi baidin mu aji sori minkum ci yéen de ndax ci Jordani rek la woon te yéen a ngi nekk fii ci Sham daanaka yéen a ngi sës wastaghfiru na ngeen ballu rabbukum seen borom su ma tuuboo ngeen tuub ilay jëm ci yàlla inna rabbi nag sama borom rahimun yàlla ji yéram la mu wadudun ku ñu sopp la de qaalu ñu ne ko yaa Shuaybu li ngay wax mënuñ koo dégg de maa nafqahu duñu dégg katiiran lu bari mi ma taqulu ci la da nga wax ko way naa ñun sax la naraaka gis nañ la fii naa ci ñun daifan ngay ku doyadi yow kay xanaa bokk gi rekk tax sax waaye ne kon ñu jam lay xeer ba nga dee walaw la raxtuka donte ko nag sa giir gi la rajam naa ko ñu jam la ndax yow kat amoo solo ci ñun wa ma anta de yow ale naa ci ñun bi azizin nga nekk ku tedd de nekkuloo ku cher ci ñun de xaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama arrahtiya ndax sama giir azu moo gën a tedd aleykum ci yéen minallaahi ci yàlla mi ma yónni wa taxastumuhu ngeen jàpp li ma yónni waraakum seen gannaaw dëhriyan muy lañ jox gannaaw inna rabbi naka sama borom muhiitun aji xam la mu xam-xam bu léem bi ma taamaluun ci la da ngeen def ko de wa yaa qawmi yéen aw nit sama imaloo liggéey leen ala makanatikum ni ngeen ko mënee ñu nii man amilun aji liggéey laa sawfa taalamuuna xal sa ngeen a xam man yaatihi ka dana dikkal ko aadaabun mbugal moo xam ne su ñëwee yuxziyi dana ko toroxal wa man huwa kaa moom kaadibun narkat la wartaqiboo na ngeen fuglu nii man maa ko ànd ak yéen raqibun aji fuglu laa de wala maa jaa ba dikki amrunaa suñu mbir na jéenaa musal nañ Shuayba wala si nag ñi nga xam ne amano gëm nañ maa ànd ak moom bi rahmatin ci yërmande min naa ci ñun waa xadat jàpp na la si ne ñi nga xam ne dara moo tooñ nañ fa sayaata xaacu ga faas boo ñu mujj jaasimina di way boobu fi diyaarim seen kër ya kaan lam yax naw mu ngi mel ni musuñoo sax fiyaa foofale allah waawi bu'dan alku li madyana ñeel na madyan kama baidat naka alko woon samuuda de mu ñëw am lu mu laalati ci Muusa wala qad arsalnaa yónni woon nañ Muusa bi ayatina ak suñuy kawtéef wa sultaanin ñu jox ko lay mu bineen bu daa ji bir ila firawna mu dem ci firawna wa ma layeeg mbooloom wa tabacu topp nañ amra firawna mbiram firawna wa ma amru firawna déen mbiri firawna kat bi rachidin di aji jub wante yaqdumu mooy jiitu qawmoo nitam yawmal qiyaama fa awradahum ba mu rot loole naara safara wa bii sa bon na alwirdo rotukaay ba almawrudu ba di ba ñu rodde ndem safara de wa tubiu tofaleef leen fi hadihi ci àddina bi laanatan am rëbb wa yawma alqiyamati bii sa bon na ref du xonta ba almarfuudu bi ñuy xonte de zalika lii min anbaai alqura bokk na ci soloy dëkk yi wéy de naqussuhu ñoo koy nettali aleyka yow ci yonente bi naa nekk na ci yoo xam ne boo fa demee ba tey qaayimun ma nga taxaw wa xasidun am na ci loo xam ne dañ koo góob nekkatu fa de wa ma zalamnaahum tooñuñ leen walakin waaye dala moo tooñ nañ anfusahum seen bopp de fa maa aghnat jëriñut anum ci ñoom aaliyatum seen yàlla ya lati yi nga xam ne yad'uuna danañu jaamu ko min dooni laa duur yàlla de min shay'in tos la maa jaaba dikkee amru rabbika mbiri sa borom wa ma zaaduhum dolliwul leen xayra tatbibin lu mooy alku de wa kadalika axdu rabbika lii mooy jàpp yàlla ida axada bu jàppee alqura waa ab dëkk way yette dëkk ba zalimatun aji tooñ la ci weddi inna axdahu jàpp yàlla yàlla bu jàppee rek mbugal la alimun lu metti la shadidun lu tar lay doon de nee na yonent bi inna bi zalika ji nekk la ci lii laayatan kawtéef li man xaafa képp ku ragal na adab al axirati mbugalum alaxira zalika loolu yowmun bés la majmuun bu ñuy boole la wëñal ko naasu nit ñi wa dalika loolu yowmun bés la mashhudun bu ñuy teewee wa maa nuaxiroo duñ ko yéexe ilaa li ajalin lu mooy cib dig maadudin bu ñu lim yow ma yaati bés ba muy dikk laa tukallim doo waxee nafsun bakkan
illa bi idni lu mooy ci ndigalam fa minhum nekk na ci ñoom shaqiyun ku texee di wa saidun ak ku texe fa ama leen daal ñi nga xam ne nag ca àllaaxira shaqoo texee dina ñooñu dañ leen wax na fa fi naari ca safara la ñuy nekk hum ñoom fiyaa ca safara sa ñoo am ca zafirun ay hajjat wa shahiqun ak i ñexal xaalidin ñi doy beelu fiyaa ca safara ma daamat fekk sax na samawaatu asmaan wala dog suude ila ma shaa rabbuka lu mooy la soob sa borom inna rabbaka nag sa borom faalun aji def la li maa yori ci lu mu ma de waa ma ladina ndaal ñi nga xam ne suidoo te xiloof ne leen ñoom fa fil jannati ci aljanna xaalidin ñi doy beelu fiyaa foofa ne ma daamat fekk sax na fi samawaatu wal ardu ak suuf si ila ma shaa rabbuka lu mooy la soob sa borom ataan mu nekk dig may nag xayru majzuzin boo xam ne kenn du ko dagg de buur ne fala takubul nekk fi miryatin ci sikk mi maa yaabudu ci la dina jaamu ko hawlaa yi ñii maa yaabudoona den ñuy jaamu illaa kama yaabudu lu mooy na dana jaamoo ni abaawum seen bàyya daal nañ daan jaamu lu yàlla ñii noonu la ñu demeen xablu ciy jak way naa ñun la mu wax foofu aji matal lañ leen nasibum seen cër xayra manquus loo xam ne du lu ñu fàtte wala xaatinaa joxoon nañ Musaa alkitaaba téere faxtale fa wute fii ci moom wala laa kalimatun donte ko nag baat sabaqat boobu jiitu na min rabbika bàyyi ko ci sa borom la qudiya kon atteef baynum seen diggante way nahum ñoom la wi shakkin way nekk lañ ci sikki mi ci moom mu riba ñu tar ji sikka de way na kullan naka lépp rek lamma la yuwaffiyannahum dana matal leen rabbuka sa borom amalum seen jëf innahu yàlla xabirun aji dañ kumpala bi maa yaamaluuna ci la dinañu def ko de yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu góorgóorlu yëpp yàlla nga ko naan jubal lii bokk na ci baat yi mu ne moo ko taxe be jaaw koo xam ne yaa ngi julli yaa ngi woor amuloo alal ba joxe asaka waaye lu ñu la indil nga joxe ko bee bàyyi sa kër Aïcha nee na daanañu toog ñetti teru tel weer xanaa muy ñaari weer bu teroo benn mu teruwaat ñaar muy benn weer mu teruwaat ñetti teru te muy ñaari weer mu ne kër yonent bi cin du fi tàkk ñu ne ko lu ngeen daan dundee mu ne ñaar ñu ñuul ndox ak tàndarm ku mel noonu ngir bëgg a jub rek nanguwut a lekk lenn nanguwut a fàggu lenn même ba mu nekkee ci sukkuraat daf ne sama jiba am na fa ñetti dërëm sarax leen ko ñu ko soxla defuñu ko mu ximmalikoo ne ndax def ngeen ko mu ne déedéet mu ne dama nar a génn àddina denc ñetti dërëm te am ñu ko soxla def leen ko waaye keroog bu muy génn àddina mbubbi kongam moom daan yóbbu xare ñu ngi ko tayle ci benn yahut pour lu ñu añee tey ci kër gi lii moo doon ab dundam moom alayhi salaatu wasalaam ànd ak loolu yépp yàlla nga ko naan fastaqim jubal kama umirta naka digaleef la wa man taaba kutub ma aka ànd yow wala tatxaw bu leen bew innahu naka yàlla basirun ku xam ne bi ma taamalu da ngeen def ko de wala tarkanu bu leen jeng ila lazina jëm ci ñi nga xam ne da la moo tooñ nañ bu leen ànd ak yéefar yi fa tamassukum sabab sa dana laal leen naaru safara wa ma lakum de di ñeen leen min dooni laa li du yàlla min awliya ay xarit yuy méngoo seen i mbir de su ma laa tunsuruun defu tere leen walis mbugalam yàlla de waa aqim taxawalal salaata julli tarafay naari ci ñaari cat yi bëccëg ba nee nañu loolu moo di julik suba ak julik timis wa zulufan ak ab dagit mu ne li ci guddi gi ñu ne loolu mooy julik gee mu ne inal xasanaat ndax yu baax yi yiw yi yusib na dañuy demee sa yaati yu bon yi dalika loo dikra ak waar la li daakirin ñeel ñi nga xam ne ñooy waaru de wasbir muñal way na laa naka yàlla laa yadiu du sànq ajrul muhsinin yoolam ñi nga xam ne ñooy ñi rafetal de
buur ne fa lawlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatan yanhawna anil fasaadi lan la bëgg a wax lan mooy sabab ci xeet yi njëkk yi nga dégg léegi ñu alag leen mu ne lu tee génération yu wéy yooyule jiitu leen yéen ñii umma seydina muhammadin te génération yooyu maas yooyele amoon ci ñoom ñu jóg di tere nit ñi lu bon li ndax ñu génn ca buñ ko terewut kat su mbugal mi ñëwee ñépp la yóbbaale moo tax mu ne falaw laa kaana te nekkoon min al quruni ci maas yi min qablikum ñi leen jiitu woon ulo baqiyatin ñoo xam ne borom ak des lañ yanhaw na ñuy tere anil fasaadi ci yàqu fi laa di ci suuf illaa qalilan lu mooy lu tuuti de mimman anjaynaa ca ñu musal minhum ci ñoom wa taba topp na la ci ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ maa utrifoo la xéewaleef neen ko fii ci moom wa kaanu nekk na mujrimiin di def kati bakkaar wa maa kaana nekku rabbuka sa borom li yoolika di alak alqura waa ab dëkk bi dul min ci tooñ waa la haate waa dëkk ba muslixuun way yewe na lañ de walaw shaa bu neexoon rabbuka sa borom la jaala mu def naa sa nañu ummatan ñuy xeet waaye deten wenn wala yazaloon duñu dañ muxtalifina di way wuutee illaa man lu may koo xam ne rahima yërëm na ko rabbuka sa borom wali dalika ngir loolu xalaqahum da leen yàlla bind ñu wuute ay mbir de wa tammat mat na kalimatu rabbika baatu sa borom ne la am la an na wallahi danaa feesal jahannama safara minal jinnati ci ay jinne wa naas ak nit ñi ajmaina mboole seen léegi mu ngi jeexal xissa boobu mu ne wa kullan cépp ci ñi ma nettali ci ay yonent moo xam saalax la moo xam shuaybu la moo xam nuux la ñoom ñëpp naqussu ñoo ngi nettali aleyka ci yow mi naan bàyyi rusuli solo yonent yi maanu sabitu la danañu saxalee bii ci moom fuaadaka sab xol wa jaaka dikkal na la fi haadihi ci kawtef yi alxaqu dëgg wala ci àddina bii alxaqu dëgg mooy alquran wa mawizatun ak waar la wa dikra ak fàttali la lil muminina ñeel ñi gëm yàlla de waqul waxal lilladina ñeel ñi nga xam ne laa yuminoon du ñu gëm imalu liggéey leen ala makanatikum mu leen neexee inna ñun amiluna way liggéey lañ wantadiru mu ñu ndiku leen inna ñun muntadirun way mu ñu ndiku leen de walilaahi ñeel na yàlla xaybu samawaati fadduk asamaan wala ardeg suuf wa yorjaaw des na delloo ilay jëmee ci yàlla alamru mbir kullu lépp faabudhu jaamul yàlla wa tawakkal alayhi sukkandikul ci moom wa ma rabbuka de sa borom bi gaafilin daa ji bàyyi amma ci li nga xam ne taamaloona da ngeen def ko de suratu yusuf alayhi salaatu wasalaam xissa bi gudd na tax na ba darsu bi loolu moo ko guddal ndax dafay jeexal saar bi yépp yusuf ibnu yaqub ibnu ishaqa ibnu ibrahima ibnu azara ña nga bàyyi ko réewi iraq jàll dijlata ak furaat saar wi téeméeri aaya ngi ceeg fukk ak benn wala fukk ak ñaar bu fekkee alif laam raa aaya la saar wi dafa tegu ci xissa yonent yi weesu woon moom nag dafa jël xissatu yuusuf rekk wéetoo ko moom kenn ni mu def yuusufa defu ko kenn alquran ki ci ëpp xissa mooy Musaa waaye da ko tasaare li ko dalee baqara ba mu wax na ana rabbukumul a'laa yépp Musaa lay wax waaye yuusufa tuddaan na ko ci yeneen béréb waaye fii la ko sardu yépp nag ñu ne ko ci nizaam organisation bu sew wante bu yéemu génne na ci itam lu ñuy def soutien yonent bi di ko dëgëral ci dundam bu metti bi
Yuusuf Yaquba waxoon naa la ne dafa dellu woon Irak ci ay najaay baayam ay maamam daal moom it ay najaayam ñu may ko ñaari doom yu jigéen yu najaayam ñoo bokk ndey ak baay mu jël mag ji jël rakk ji loolu ci seen sharia daganoon mu tegal ko ci ñaari jaam gune yi jigéen yi ku ne am jaam bu koy liggéeyal Yaquba jël ñooñu it taara leen muy ñeent yépp mu jëlandoor leen ñépp nag ami doom Yuusuf nag ñaari gune yi jigéen yi seen baay jële woon ñaari jabarami gor ya ku ndaw kaa ko jur tax na ba amul lu mooy ñaari doom Yuusuf ak Binyamin Yuusuf dafa juddu rekk Yaquba yàlla xamal na Yaquba ne say doom yépp ay ambiyaawu lañ waaye risaala bi kii moo ci nekk rasuul la mooy Yuusuf moo tax mu bëgg ko lool ba Yuusufa demee bay am ay fukkeet ak ñeent ak yooyu rekk di dëgër daldi ne bàyyi dama gént mu ne ko lan la mu ne fukki biddiw ak ñaar ak jant ak weer ñu may sujjóotal Yaquba daldi tëj gémmiñ gi ne ko noppil doom bu ko nettali mukk sa mag yi ñépp ay yonent lañ bu leen ko nettali mukk dañ koy xam te buñ ko xamee dañ lay fexel ndax seytaane noon la noonu la Yaquba xam ne doomam ji moo koy donn ci risaala bi muy ku yàlla nar a yónni yàlla nar koo jox muy xam pirim ay gént yàlla bëgg a mottali xéewalu sëtu Ibrahima ci yónni ci Yuusuf ak sëtu Isaaq yi loolu moo di Yuusuf noonu la ak nubuwam tàmbalee alquran ak ñuy waxal ne yahud yi dañu laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka ana ban yonent moo dëkkoon Shaam ñu génnee doomam mu dem Égypte mu jooy ca ba selmaxa loolu la ñu laajoon yonent bi ana ban yonent moom moo nekkoon Shaam ñu jël doomam génnee ko yóbbu ko Égypte mu jooy ci ba gumbo yàlla ne déglu ma danaa la nettalil boobu yonent ba nga xam ko Yuusuf la ndax mbiram kat moom mbokkam yi ay kawtéef la ci ñooñu koy laaj mooy yahud yooyu koy laaj kon dana nekk ayatul lisaayili Yuusufa ay magam dañ ne moom la seen baay gën a bëgg te ñoom mbooloo lañ léegi ñu daldi mere Yaquba ne dafa réer dafa dof gune yàgg dañuy wax ne paa bi dafa dof ñu ne nuñ ciy def ñu ne moom daal benn ñu rey ko walla ñu sànni ko bitim réew rekk xanaa góor gi bu gisatu lu mooy ñun danañu faale su ko defee booba ngeen di yiw loolu mooy reegalu kañaan gis nga aji añaan buy añaan dafay yaakaar ne ki muy añaanee féeg mu ngi fi rekk moom du am dara moo tax ñu ne ko uqtuloo Yuusuf aw itrahu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadi qawman saalihin mu mel ni buñ fi nekkee bu fi Yuusuf nekkee ñoom duñ nekk qawmun saalihun ñu daldi fexe seen pexe
ne dañ koy rey kenn ci ñoom ne te ñu dem moom ba ca àll ba rek sànni ko ca teen bu bënul bale rek aman na ay nit for ko du dee suñ loxo bu ko fa til la fekkee lekk moo xam ñu ne loolu day pexe la ñu ne nu ñuy def nag ba yóbbu ko ñoo ne yebal kenn mu dem ci paa bi àbb ko rek ne ko dañuy foy ci àll bi di dóor dàqe yooyu rek ñu ñëw ne bàyyi yow nag doo wóolu kenn ci sa yuusu mile